Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. fidèle internet nuyu nañ leen bu baax a baax di leen ziar comme saa su nekk di kontaan également si jàkkaarloo bi comme ni ñu leen koy defalee saa su nekk suñu ay émission di xool li nga xamante ni loolu ngeen bëgg wala sax loolu ngeen bëgg a dégg ñu di leen ko andil ma ñëwaat nag ci ki nga xamante ni moom moo di maam Cheikh Ibra Fall ñi ngi nekk koo xamante ni foog naa ni dootoo leen ko laajte génn na une fois fi nga xamante ni moom moo di si Dakar Plus def cri de cœur am wax li nga xamante ni moom moo ko naqari malgré li nga xamante ni moom moo di jaar-jaaram bu metti bu compliqué boo xamante ni pratiquement mën naa ni àddinaam bi yëpp ci kaso bi la ko passé mu doon lu metti loo xamante ni foog naa Sénégal bi ñu ko seetaane bëri na ay réaction waaye bëri na ñoo xamante ni si tamit wax nañ ci yéen nañ yàbbi ci ba tax na tey mu woowaa ñu ñëw fii mu am loo xamante ni si aussi tamit da koo bëgg a leeralaat encore moo tax tey ma ñëw seestuwaat ko maam Cheikh maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga ñëw mbokk internet Dakar Plus si lay seetaan ñu xuus ci waxtaan bi. waaw soxna si maa ngi leen nuyu di la fay di nuyu sénégalais yi ñu si bitim réew ak ñu si Sénégal leen sant ñëpp ak seen taxawaay si man gis naa ko surtout maa yaa asu kaw la tam nekk bitim réew néeg bi may fanaan tey moo ko fay munoo toon moom ci mbedd mi laay fanaan te amaana du sama mbokk bokkuñ dara da ko defal te yàlla tax maa ngi ko sant di ko gërëm di ko yaanal yàlla ak yonent bi defal ko jàmm ci barke Seydina Mohamed waaw di la sant la gërëm. alors am na solo maam Cheikh ñëw naa fii nga def sa cri de cœur wax li nga xamante ni moom moo la metti malgré li nga xamante ni dund nga ko ci biir loolu gis nañu sa mag génn na démentir na say wax nga woo ñu pour am loo leeral lan nga ñu mën a wax ci loolu. waaw lu ma mën a wax mooy kooku sama mag la ñoo bokk ndey ak baay te bu fekkee ne yéene naa ko lu bon yàlla na këpp sama kaw amaana lu mu mun wax ko sama der amaana moom mënu ma ko wax ci deram parce que moom ñoo bokk ndey ak baay bi may nekk nag def na ko toujours noonu sama complice la woon xaalis mu amoon dama koy jox mais nag yàlla dafa dogal moom ñu am benn problème bu ñu boole mosuñu wax jubóo si àdduna te problème boobu amaana bu ma ko waxee naa xaw suturaam parce que moom amoon na soxna lu tax mu tàggoog soxnaam ba bàyyi doom kër ga soxnaam daa mujjee gaañu loolu benn détail la dama ci wax parce que bu ma si waxee day mel ni damay uñu suturaam amaana waaw du ma def loolu meluma noonu te lépp lu may wax fii nii bu fekkee amut yàlla ñu ma tàggee sama yaay bu ma sukk jur wala yàlla bu ma génnee oto yóbbu ma barki yonent yàlla Muhammad man maa dem ba yaakaaru Sénégal ne lépp ma doon def man nangu naa maa ko doon def bépp ñaawteef bu nit wax nangu naa maa ko doon def mais man maa ko bàyyi te yàlla tax bëgg ko ma dimbale gi jéem a Seydina Muhammad te yàlla rek tax may leen mu usulu ma jàpp mbaa bu ma amee càcc sax baax na ma liggéey waxuma kenn ne maam dama ñëw pour yelwaan déedéet dama ku ma jàppale dama ne banaa ku ma jàppalewul banaa man maa xool sama digganteeg yàlla te yàlla tax ba pare encore di sant yàlla bi ma mayee ma dund ba ko nettali ko ñaan sénégalais yi am na ña nga xamante ne amaana bëggoon nañ li ma def nii mais mënuñ ko yàlla seen bakkan da koo yemale ci prison ba amul man nag damay sant yàlla li ma ko jàkkaar sénégalais yi wax leen ko ñi nga xamante ne gis nañ ma def leen lu bon bi ma mënee jégal te yàlla tax loolu si gën a am solo ñu jégal ma te yàlla tax parce que du xaalis bi da ngay dee wuti ko fi lu tax du xaalis bi bu doon xaalis bi la damay muur sama kanam ut si xaalis dem Maroc mbaa ma dem ci gaal dem feneen dem parce que bu ma jógee Dakar Plus jëkkat nañ 300 000 jox ma bu doon xaalis la dama ko jël defee ko lu man den sama yoon mais amul sens dama war fedel bi mu ñëw ma teg loxoom ci xaalis bi ne ko teeg heure bu njëkkee njëgi moto nga jënd moto mu ut lu ma def liggéey ginnaaw fayal nañ ma nekk pour may liggéey. moo la joxoon xaalis boobu. xaalis bi waa Dakar Bus ñoom ma woo dajaleel ma ko te pourtant bu ñu ko dajalee ci laa defaree permis conduire bi ci kanamu Fadel Dakar Bus barki Serigne Touba Mbacke kooku di ko sant di ko gërëm parce que gisuma sam papa mais Fadel mu ngi taxawaay sam papa bi ma sa ko jur te bokkuñ dërëm te mu ngi may jàppale te yàlla rek tax kooku nag xelam moo toll noonu parce que sama papa bi muy gaañ mirage fekk ma kaso la ma fekk dëgg la wàllum daal yi muy wax noonu ku deeg sa bàmmeel dëgg la maa ko jaay 9 paires daal bu ci ne 3500 jox ko sam benn mag bu nekk géejawaay mu war ko yóbbante xaalis bi mais bu dee envoyé na ma 300000 mu ñëw sama loxo yàlla bu ma xëyee bu ma yeewu wala yàlla bu ma jëriñ sama àdduna barki Serigne Touba loolu amut. alors ci biir ay waxam dégg nañu ko mu ni tamit ñoom dañ lay dimbali di la dimbali ngay lekk xaalis bi mu la mujjee envoyé xaalis 300000 yooyu la yónnee est-ce que loolu tamit nekk na loo xamante ni si looy dëggal. loolu amut parce que boo gisee amut moom dañoo xam ne vidéo bi dem na ma dem ba woo sama yaay jox ko Fadel Dakar Bus mu dégganteeg moom ba sama yaay war a ñëw Dakar ba départ ñëw ñoom ñooy wi ñu wax sama yaay après commencé wax sama grand bi nekk impôt domaine inspecteur impôt domaine woo ko ne ko. moom instant nii kilifa la ci réew mi te dara mu ngi yàqu ku ne nga koy woo génnal wax ak askan bi moo tax mu génn taxaw wax li te boo xoolee sama première vidéo nangu moom tudd kenn parce que sama bopp laa wax
xas sam bopp weer sam bopp pour ñu baal ma ak ñi ma jot a tooñ yàlla baal ma ak ku ma dimbale te yàlla rek tax te benn affaire dafa am doomu aadama ak loo mun ci def ginnaaw jiital nga ne nañ ma jéggal te yàlla rek tax mun ma jàppale ma liggéey ngir jéem a Seydina Mohamed ku dégg vidéo bi te mun ma jàppale ma ku mënta jàppale na ma yéene jàmm ñaanal ma courage yàlla dimbale ma si yoon bu ma jublu te yàlla rek tax laa leen di ñaan ngir jéem a Seydina Mohamed pour ñu may déglu bu dee góor jigéen am ngeen doom te yaakaar naa bëgg leen seen doom jaar si yoon bi nga xamante ne si laa jaaroon man nag dafa ma gën a jàpp ma yàlla ba ma tegoon nattu ma aw si yoon bu ma neexut wax naa ci vidéo bi ne du samay mbokk di si man la man maa dëngoon ba tax ñu bëri ànduñoo ak man mais nangu naa gëmuñ ko maa ngi dem pour jàmbur dimbale ma nañ ma dimbale bàyyi ma jàmbur yi dimbale ma ngir jéem Seydina Muhammad te yàlla rek tax li may wax nii sama xol laa ko tubee bu amul yàlla bu ma jëriñ sama àdduna barke yonent yàlla Muhammad bu leen neexee nag mun nañoo wax lu leen neex nit ñi ñoo moom seen gëm-gëm mais dama leen di ñaan ngir jéem Seydina Muhammad te yàlla rek tax seetaan leen bu dee maa ne si dëgg yàlla na ma yàlla jàppale te defal ma jàmm bu dee néew ma si dëgg yàlla na ma yàlla weer te toroxal ma si lu gaaw ngeen teg seen bët bu dee moom lu mu wax néew si dëgg fi mu nekk noonu yàlla na ko yàlla weer te toroxal ko. ko ñaanal loolu sa mbokk la te yéen a bokk. parce que li mu wax mënuñ bokk ndeeg baay mu dem ba moom na ma waxal li ma def ma sante ko yàlla mais bu mu yàq sama der di créer ne jox na ma 300000 te may wër moto pour ut lu ma liggéey ñu luyal ma nekk ma 300000 di wër di taxawaal du ma ko def amul. mais bu ko ñaanal lu bon maam Cheikh parce que lu dee yéen a bokk yaay ak papa te tamit lu ko laal def lay xóori lu bul mer ba tax nga ñaanal ko lu bon yéen ko rek loo xamante ne lu baax la loolu moo gën. parce que dama ko woo sax ba saag ko ci ba sama yaay mer si loolu parce que waruma koo saaga mais li ma def moom mu métti barki Seydina li ma def moom mu métti di rëccu saaga bi ma ko saaga nag ci jégalu sama yaay bu baax xam na maa sama xol moo tooy parce que li nga xamante ne dépassé nga ko bàyyi nga ko ba nit nga yëgoo si kenn ku nga bokkal ndey ak bàyyi say doom bàyyi jaaree foofu wax ak moom koromp ko ba mu taxaw na nga ko taxaw di yàq sama der dañ bokk benn deret loolu moom métti parce que ñoom ñoo ko yóbbu dëgg la mais li mu sekk ñoom bañ yóbbu ko xaw ma ko yàlla na ko si yàlla jàppale soxlawu ma leen ko parce que man ñoo bokk ndey ak baay amaana sax moom meloon na mu war a mel te ñu yóbbu ko moom du xaar may weer sama bopp moom may dimbale mais amaa li ma dimbale wu moo tax ma taxaw nii di weer sama bopp pour ñu dimbale ma te yàlla rek tax. alors sa yaay jóge na Gandiaye ñëw ba fii lan la wax bi mu ñëwee ak lan ngeen jot a waxtaan. dama ko woo gëtandu ko 5000 francs teg si loxoom ba woo Fadel Dakar Buzz woo ko ñu waxtaan ba mu war a ñëw ñoom loolu lañ ko woo ak lañ ko wax fekkewuma ko parce que du ma wax fenn ba ma bàkkaar xaw ma lañ ko wax mais bi départ na nangoo tudd ñëw nag bu ma woo si yéen yi ñu ma télé dere fam bee ngi yàqu commencé wax dama ko koy nangul nag parce que jigéen la te it mooy sama yaay mun def lu munu wees lu mooy sama yaay dama ko koy nangul lu mun def tamit bu ma saagoon xas ma sax ànd naag moom amaan na bu may melokaan moo war a mel amaana li yëpp du am mais nag sama bopp laa sëkk man maa dëng amaana man maa baaxut mais baaxut boobu ma sëkk a dugg laa bëgg a jublu pour Sénégal yi dimbali ma te yàlla rek tax pour ma fas yéene aw si yoonu baax man nag munu ma damay jéem yàllaa ma teg nattu yàlla amaana moo jël nit def ko yéefar ki mu def ko julit ki mu def ko taalibe baay ki mu def ko ku ne yàlla ma teg nattu bi nag maa ngi koy ñaan ngir mu teggil ma ko nu mu gën a gaawee ngir jéem a Seydina Muhammad te yàlla rek tax def ma nit ku baax xiir ma si yoonu baax surtout tamit jubalu ma ak samay mbokk bañ nangu ma dimbale ñoom nag yéenewu ma leen dara lu bon yal na leen yàlla defal jàmm te guddal seen fan ci barki Seydina Muhammad. incha allah rabbi yàlla dina ko def bu baax sax pardon alors gis nañu ko ci ay biir yoo xam te ne mu wax ni que takkaloon nañu la jabar ba moom sax lu mu amoon lépp def na ko ci nga jékki-jékki bàyyi sa jabar dem léegi loolu. amoon naa jabar jooju bu ma koy takkal sama papa moo ko takkal moom bu dee dërëmam dem na si yàlla bu ma jëruñ sama papa moo ma takkaloon jabar xaalis sama papa moo ko dem te jabar ji bu ñu ma koy takkal boobu maa ngi si lu ma neex na si caaxaan xaw ma luy valeur yi jabar mais ma demee ba ñàkk ko ba génn situation yu ma nekk nii ci laa doog a xam lan mooy valeur yi jabar ak lan mooy njëriñu soxna mais bu ñu ma koy takkal boobu xale laa te xaw ma lan mooy njëriñ jabar te boobu maa ngi ci caaxaan yi ma nekkoon mais jamono ji may waxal yow nii dama see nekkatul waaw parce que ku dégg sa bàmmeel ba bëgg ñu dimbale la mbaa ñu koosal da ngay wax dëgg te yàlla rek tax bu la nit ñi tiim ngay wax la nga xamante ne safaan la parce que mun ngeen génn fii ma faatu léegi barki yonent yàlla ma xam ne jabar takkal nañ ma ko sama dërëm dëmm sama pap moom ma ko takkal moom li muy wax nii fekk ko sax Sénégal mu ngi Gabon boobu xaw ma ban dëkk ba mu naan sama papa daa feer bu ñib si li mu wax am na lu si nekk dëgg am na lu si néew dëgg li si néew dëgg mooy li mu naan xaalisam mosuma koo lekk moom xaalisam ku dul jigéen du ko lekk xanaa moom mooy taxaw di yàq sama der mais yàlla na ma yàlla àtteeg moom waaw te mu fexe moom lijjanti moom jabaram nu mu mujjee at doomam fan la ko bàyyi ko suñu kër mais du ma si wax du ma si commentaire parce que mënu ma yàq dara
mais yàlla na ko yàlla defal jàmm ak Serigne Touba te bàyyi ko yàlla te yàlla tax yàlla ñu yàlla àtte. d'accord alors wax nañ tamit li nga xamante ni moom moo di ginnaaw bi nga xam ne sa papa décédé na boobu sax yaa ngi ci kaso bi waaye teewul dañu la téye sa xaalis ba nga xamante ni génn nga ñu jox la sa xaalis boobu ñu la joxoon ci sa miraasu papa nan nga ko def. sama papa bàyyi woon na ay oto bàyyi kër Mbuur kër gi xaw ma fu mu jaar te maa ngi permis oto yi waxuñ ci man dara amul luñ ma wax génn naa Ablaye sama doom baay yëkkat na 400 000 jox ma mais li nga am ci miraas bi loolu dëgg la parce que nit man waxuma ngir yéen damay wax sama diggante yàlla te yàlla tax joxoon na ma 400 000 wax dëgg yàlla man maa ko caaxaanee loolu dëgg la parce que waaw maa nekkoon si lu ma nekk mais dama dem ba loolu xam ne maa ngi jëm mag di rëccu lépp li ma doon def d'accord naa maa doon def d'accord lu ñu mun di wax nangu naa maa doon def mais damaa bàyyi te yàlla rek tax ku ma ci mun ku ci amul loo ma dimbal sax nga woo ma conseil ma si te yàlla rek tax ngir jéem a Seydina Muhammad te yàlla tax nangu naa lépp lu ñu wax ci ñaawteef lu ñu wax garaaw man maa bon maa yées mais nangu naa même bu ma mënut maa ngi jéem pour bàyyi tegu si yoon bu baax bu ma ci mën na dimbale bu ma mënta dimbale ma conseil ma si te yàlla rek tax ñu dimbale ma loolu laa bëgg waaw. alors tamit xam naa mere na la aussi jëpp na la te tamit li ko waral lépp du dul mbokk ak deret moom moo ko tax a mel noonu bu ko jàppal loolu lépp yow ñaanal ko lu baax rek te tamit nga jéem li nga xamante ni moom nga di leen won mooy que changer bi mu nekk loo xamante ni dëgg la ci yow parce que tamit dégg nañ ko ci ay biir waxam mu nit ko boobu noonu yaa ngi doon fanaan ak ay jigéen yoo xamante ni si takkoo leen yu demee noonu est-ce que yooyu pare nga pour pare ci définitivement wala rek pour li nga xamante ni moom moo di wàllu agression beeg yooyu rek. li mu wax noonu ma nga fanaan ak ay jigéen loolu dama doon fanaan ak ay jigéen dëgg la parce que boobu maa ngi ci yoonu bon parce que lu bon mënul wees lu bon parce que ci laa doon dox mais ba ma ci génnee ak ñoom taxaw nañ kenn woo ma mbaa mu dimbale ma te pourtant banaa ko mais mënuñ koo xam parce que na ma meloon lañ ma jàppee ba léegi te barki Seydina Muhammad loolu amul ma lépp lu ma wax sama bàmmeel laa taxaw di wax barki Sëñ Tuubaa lu ma wax bu dëgg la damay taxaw ne maa ko def bu ma nee ko may defuma ko wax ak wet la kenn fekkewu ko mais amul njëriñ yàlla bu may dégg te boo bëggee tupp pour yàlla déggal la say bàkkaar nga ko wax dëgg li nga def te yàlla rek tax moo tax may jaar ci li ma jaaroon waaw loolu kese la ñu jégalu Sénégalais yëpp nag waaw du laalu sama yaa ak pakal yi neexut am ay doom ñu taxaw ku ne du werante ci internet bi di xiiroo mel ni bokkuñ ndey ak baay waaw parce que nu mu demee la mas nawut lu ma gënal mais bëgg rek ñu jàppale ma te yàlla rek tax moo tax mu demee noonu amaana ñoom bu ñu ma jàppale woon du ma génte la bay weer sama bopp kenn bëggut génte la weer sa bopp bu ma nekkoon dëbb sama kanam mais nëbb ma ko génne ko pour ñi nga xamante ne mos naa leen tooñ ñu jéggal ma te yàlla rek tax sama diggante yàlla laa jiital moo tax ma def loolu mais du nit ñi bu doon nit ñi du ma def loolu Dakar Buzz wane waaye bu fekkee 300000 jox ma bu doon jaaxaan mën naa ko jaaxaane mais day jeexaan ma jàkkaarloo nit ñi mais bëgguma rusloo yéen ñi may invité mbaa mu rusloo fedel parce que mu ngi taxawaayu sama papa te sama papa fa mu tëdd man rek la bëggoon si àdduna bëggoon rek ma parce que moom wax na ko nee na sa papa da laa bëggoon tellement que loo bëgg rek bëgg na ko. sama papa bëgg na waaye mais ñoom bëgguñu sama papa bëgg parce que mu bëggoon sama papa bëgg tànki sama papa nekkoon topp ma pour ma tekki ba tax aw ma si yoon bu baax nañu topp dimbale ma pour orienté ma aw si yoon bu baax waaw dañoo taxaw di ma seetaan paa bi gaañoo dañ ma woon ginnaaw taxaw di ma seetaan te kaddu gi mos naa koo sam pap ne ko bés boo dee ma torox boobu mu ngi ci feebar bi muy jooy parce que boobu maa ngi gis may dem kaso ñu am doole bu ñu mën a dimbalee dimbalewuñ ma nag ngay dimbale ni mu tëj ko kaso mu tëdd ba jeexal nga ne maa dimbale naa ko loolu nit ma dimbalee maa doon def maa ko woon tëdd mais que mosuma see dimbale. est-ce que du dañ la mere woon rek le fait que saa yoo génnee nga duggaat dañuy dem ba dañuy maar aussi tamit xam nga tamit sa nit ak sa mbokk. d'accord naa heure bu ma gënoon duggaat parce que laay fu bandi moo nekkoon sama métier moom xaw moon kenn ku baax ñu bon rek laa doon àndal te daw ñu baax ñi parce que ci laa nekkoon mais nag kër gi nga nekk génnoo fa di ànd ak waa kër gi dem ba gën kër gi bu ko ànd ak waa kër gu baax mais nañ la dimbale nga baax bu la su mënta dimbale mu conseillé nga baax te yàlla tax moom ba mu woon sax mu déggee vidéo bi waxtaan ak man ma ne ko grand pour génn bee la métti maa ngi jégalu mais dimbale ma mais ba tey jëlu téléphone am woo ma. kon ginnaaw bi nga xamante ni génn nga kaso ba ni nga génnee ci man wax dem ci Dakar Buzz ak Walfadjri yëpp woowuñu la benn yoon ci téléphone. woowu ma nit ñaa ma envoyé vidéo ne ma xool sa grand bi lu mu wax ma ne foofu la xelam toll waaw dëgg naa commentaire yi nag mais képp ku si wax lu ñaaw jégal naa te yàlla rek tax ku ci wax lu rafet tamit maa ngi koy sant yàlla nga yàlla jàppale mais xam naa ne ku ko dégg damaa bu mu jàppale comme sa doom bi nga si ko jur mooy taxaw wax mbaa sa rakk mbaa sa mag te xam na àdduna am solo loo fi gis dafay jeex def lu baax la moo am njëriñ képp ku ko gëm yal na yàlla defal jàmm ku gëmul tamit yal na yàlla defal jàmm
di mooy sama problème mais naan wax leen ko maa ngi jégalu yàlla leen yàlla defal jàmm ci barke Seydina Muhammad. mais tamit sa yaay ñëw na fii fekk nga ko Gandiaye est-ce que bi mu ñëwee fii baalu nga ko parce que tamit loo baalu doomu aadama yi moom tamit di nga ko amee laax ndax xolu njureel dafa doy waar lépp loo xam ne wokk na la rek ci moom lay gën a metti ak ku mën di doon est-ce que bi mu ñëwee fii baalu nga ko wala waxtaan gi. Fadel moo ko njëkk a woo na ko ci sa doom la dafa juum baal ko ak mu ne baal naa ko si xol bu sedd guy waxtaan ak Fadel ma jël wécc teg si kawam jël ventilo bi may romb ne foofu dafa tàng ma yokkoo na ko yaay maa ngi jégalu te yàlla tax mais nag bi muy dem avant bi muy dem nii ñibbi démb xam naa ne xaw na ma mere parce que dégg sa bàmmeel bu ma neexoon nu ma ko wax mais dëgg rek laay wax damay wax li may nëbbat lu ma nëbb lépp laay wax parce que li ma meree mooy dama saaga Daouda parce que dama mer bu ma dégg vidéo bi moom métti parce que ma bokkal benn deret la moom ma métti bu dee wax même bu dee damay fenal sax nit ñi ko gëm parce que dañ naan kii moo bokkal moom ndey ak baay war amul benn soxor di ko yàq te man xaw ma lu ko ci poussé waaw loolu moom métti yaa booy bu ma déggee jër ci saaga bu baax a baax parce que moom ñoo bokk ndey ak baay maa ngi koy ci mais sama xolatooy at mu poussé ma wax loolu la nga xamante ne sax sama jikko mais maa ngi ciy jégal ku jéem Seydina Muhammad te yàlla rek tax dootoo ko dégg. am na solo ma bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj. mbaam mi loo tuwaawoon pël waaye tuwaawoon pël. waaw. waaw parce que bi ngeen ma fekkee fee ci mbedd mi laa doon fanaan ba journaliste bii di faa sax day toog bu guddi di ma woo téléphone ndax yaa ngi ci jàmm si loolu benn femme ma Dakar Buzz génnee yaa asu Kaolack barki Seydina Muhammad mi ngi ko ci 200 000 francs jox ma yàlla na ko yàlla dafa jàmm yàlla na ko doomam fay moo tax may fanaan si ba joxe avance barki Seydina Muhammad danoon bu wax kenn sax mais li mu demee nii sax moo tax ma turu turam parce que bëgguma ko woon wax mais na leen yàlla defal jàmm ne leen sëñ Touba yi parce que yaakaaruma kenn ku dul sëñ Touba Cheikh Rafal képp si commentaire nag commentaire bi ñaawee jéggal naa la gi jëm Seydina Muhammad yàlla tax parce que lu tax ma leen di jéggal ku bëgg ñu jéggal la da ngay jéggale ku bëgg ñu jéggal la da ngay jéggale ku jéggalu kenn du la jéggal parce que sëñ Touba nag kenn defu kenn dara lu waaye def boobam la yaakaar naa nag nit sa jikko boo ko yoree nga topp ab jiit si ndox boo koo sëfee nga jàpp mu kepp la nga jàppaat mu kepp la bu jëlee bant jox ko bu fi jafandoo dina génn ndox mi yaakaar naa boo toppee jikkoom doo ko génne ndox mi parce que jiit jikkoom mooy ku ko téye mu fitt la kon nag yow téye sa jikko bi nga am yow bala ko jikko jiit bi utiliser sa jikko pour jàppale jiit bi mais boo ko toppee ci jikkoom doo ko jàppale waaw sëñ Touba doon nax na biscuit dafa ron mais newul lu ron biscuit la ñëpp ay doomi aadama lañ mais dañoo wute parce que jaarale boo ko fekkee mu lemu doo ko yëy roona xam nga ne du biscuit waaw mais sëñ Touba amul morom waaw. merci beaucoup merci di la wax ni que ñun moom franchement lépp lu ñu xamante ni si jàppale nañu la ko rek wala tamit wax nañu ko lépp bëgg rek nga baax la te tamit bëgg tamit nga tegwaat fi nga xamante ni moom la sa ay mbokk bëgg moom la comme ni ma la ko waxee tout le temps su ma la woowee téléphone dama lay wax que ni la lu baax jëm ci ak wuti fa moom moo jafe surtout boo nekkante loo xamante ni savant la nga bëgg ni da ngay changer dafa nekk lu metti la soo amul courage dëgg amoo tamit ful la dëgg si sa bopp li nga bëgg nii doo ci egg mukk dama la koy wax comme ni ma la koy waxee si téléphone bi noonu laa la koy waxee fii ñëpp dégg ko il faut nga am courage bu baax a baax ba nga jàpp mu metti nga téye pour rek nga mën a génn si li nga nekk su dul loolu doo si mën a génn te kenn du ñëw di la si géete du kooku nga bokkal ndey ak baay du man mii nga xamante ni si man dama ñëw rek pour interroger la pour sénégalais yi jàpp ci du tamit Ibrahima mi nga xamante ni moo nekk ci caméra bi. benn erreur bu ma Dakar Buzz woowee di ma laaj ndax mirage bi jox nañ ma ci dara moom dama def erreur foofu parce que dama juum ma ne joxuñu ma dara dama juum parce que boobu mer naa xol laay waxee mais kat nañ 400 000 jox mi man maa ko fooyee parce que nit waxal dëgg rek te yàlla tax parce que man surtout man nit ñi sama diggante yàlla pour yàlla jégal ma samay bàkkaar moo taxal may wax te sama papa mu ngi ko suuf du ma ko waxal lu dëgg joxal nañu man maa ko fooyee mais man maa dem ba sama xel ne ko ci yooyu su ma mën a dimbale te yàlla rek tax mu jàppale ma mais du paal du ma fàttali sama démb waaw. fi ne nii yaa ngi dem liggéey wala loolu sa fàtte naa la ko laaj. non maa ngi xëy toog di xaar ku ma dimbal su ma jàpp am naa néeg bu ma fanaan maa ngi sama pièce yëpp maa ngi sama carte maa ngi sama passeport maa ngi sama permis di sant yàlla à cause de Fadel Dakar Buzz di ko sant yàlla bu wér. waaw Fadel moom tamit nit ku baax la te tamit moom loolu rek lañ ko xamee muy dimbali koo xamante ni si tolluwut fi nga xamante ni loolu la bëgg et que tamit jàppale ko rek loolu rek moom moo ko tax a jóg moom tamit dañ ko ciy jaajëfal bu baax a baax di ko remercier parce que mënoon na ko ci bañ a fekk moom tamit voilà yow tamit ñu lay wax nga gën a góorgóorlu te gën a jàpp du yomb nag du mas a yomb comme toujours li ma lay wax rek mais yow yaay jàpp yow yaay dëgër
te tamit lii bu la si dara jëlee bu la dara delloowaat si mbedd mi fi nga nekk nii comme yàlla indi na lii ñun keroog ba ñuy ñëw fi nga xamante ni moom moo di Tivaouane Peulh di la fa fekk si mbedd mi la ñu la fekk jël la fa nga nekk dañ la ko aal après dañ laa génne par la suite nga nekk si mbedd mi te yàlla indi na la lii jàppal ni que leneen day ñëwaat. parce que ku bëgg a bon ni la jox xaalis nga dem ut si carte d'identité ut ci passeport ut ci permis bandi du am kayit ut ci am na leen lu ma gis bëgg a nekkaat si biir nit ñi boobu ma doxee sax ku ma teg loxo ne marmance mais la sama kayit a ngi nii parce que bëgg naa dépasser level bu ma nekkoon ngir jéem Seydina Mohamed te yàlla rek tax bu dee ñi may déglu ay julul lañ ngir jéem Sëñ Touba bu ñu ma jàppee ni ma meroon nañ ma xoolal sama tey yoon bu ma bëgg a dem ñu encouragé ma te yàlla rek tax ngir jéem Seydina Mohamed. ngir yàlla jàppale leen ko te Sénégalais yi jàppale leen ko tamit say mbokk tamit ñu bàyyi lépp lu ñu jàppal ñoom tamit ñu jàppale la muy sa grand bi muy sa yaay muy ku mën di doon nit nag bu defee faute ba yàgg mu baalu dañ koy baal rek te yàlla tax nañu la baal ñu jàppale la nga delluwaat ci société bi di dundaa sa dund comme ni mu war a di liggéey am sa jabar yàlla may la say doom nga jàppale say waajur loolu rek lañ lay ñaanal franchement voilà lii lañ leen indi loon tey Faara sama Serigne Saliou moo leen nekkaloon ci micro bi di leen jox dig daje ak beneen invité jërë ngeen jëf. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.